عسى الذين آفسوا على سيان شر mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di am mbégte ci àndaat ak yéen jotaayu Taysiirul Asiir liñ baaxoon def ci waxtu yi bayitu tey ñu tàmbale ci wa salli yaa muminu bi taslimi ala nabiyillahi fi taalimi. mu mel ni kon tur yàlla bu ñuy wax al mu'min moom la ñuy jàngat tey te mu doon tur woo xam ne benn yoon la dikk ci alquran ci mujjug suratul hasr muy huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquddus assalaamu almu'min. almu'min mooy tur yàlla bi ñuy jàngat tey mu ñëw benn yoon ci alquran ci mujjug suratul hasr. almu'min ismu faa'il la ci amana jóge ci amana yu'minu fa huwa mu'minun. bu dee baatu cosaan bi muy amina ya'manu fa huwa aminun. loolu mooy cosaan bi di ñetti araf. lan la al mu'min di tekki? al mu'min li muy tekki mooy aji gëm li muy tekki mooy dëggal dara. al musaddiq day tekki aji dëggal. di firi al mu'min aji wóoluloo kii may nit ki kóolute sécurité. ñaari baat yooyu ñaari tafsir yooyu la am ci làkku arab. al mu'min di firi aji gëm muy aji dëggal nangam waaye it di firi aji wóoluloo. kon tur yàlla woowu di al mu'min mi ngi bàyyi ko ci benn ci ñaar yooyu. benn muy aji dëggal wala aji wóoluloo. aji dëggal ci àq yàlla mooy lan? mooy day dëggal jullit yi gëm da leen di dëggalal seenu ngëm ni gëm ni wax nañu dëgg, nangul leen seenu ngëm, nangu leen caa fay. kon yàlla mooy mu'min te mooy gëm ni jullit bi li mu wax dëgg la mu dëggalal ko ba nangu ko caa fay. waaye mu'min la it mooy dana wóoluloo ay nitam ay jaamam yi ko nangoo topp dana leen may sécurité. wóolulu leen ne leen dañuy mucc ci sama ay mucc ci sama tiis. wóolulu leen it ne leen danañ mucc ci bañ xam danañu mucc ci mbugalam, mucc ci tiit mu mag ma. moo tax mu ne inna allaha laa yazlimu misqaala darra. yàlla lu toll ni atome, feppu atome nag bu ñu ko waxee aw fepp la ko ñu gis waaye doon lu bët mën a jël. mooy li gën a tuut ci lu zarra. mu ne lu toll ni zarra du ko toll ni ngir nit ki mën a am sécurité ci ni moom diggante boobu yàlla moom leer ndax yàlla du tooñ. kon lu la dal rek yàq sa bopp, yaay tooñ sa bopp waaye yàlla du tooñ kenn. del ne wala yaslimu rabbuka ahada, sa borom du tooñ kenn. kon yàlla mu'min la mooy kuy wóoluloo nit ñi la ñu am sécurité ci seen xel dal seen diggante ak moom ñu xam ne aw fépp du leen ko tooñ. boo fee nit ki boppam lay réglé lay lijjanti ndax lu ko dal moo ko teg bopp. maa asaabakum min musibatin fa bimaa kasabat aydiikum wa ya'fu an kasiir. dañuy wax ni ba ci fakkatal mbaa bant bu la xuri mbaa dégg bu la jam sax na nga seetaat sa bopp ndax yaa def la tax loola dal la. te yàlla du la def teg loolu fekk am na yu bëree bëri yu mu jëlale wa ya'fu an kasiir day jëlale yu bëree bëri doo la fi dal doo la bàyyi benn mu ak te benn boobu mu bàyyi ci yàlla bàyyi ko. kon yàlla mu'min la mooy day wóoluloo jaam yi ci ni aw fekk du leen ko toll. baatu mu'min ci alquran ci budul ci wàllu suñu borom muy nit ki jullit bi kon tur la woo xamante ne suñu borom tudd na ko boppam
muy mu'min waaye tudde na ko it nit muy nit mën naa nekk mu'min mooy aji gëm mooy dëggal li yonente yi ñoo andi loolu yi kon mooy li ëpp lu mu wadd lu mu rot ci alxuraan li ci ëpp ci baatu mu'min la muy tekk mooy ki dëggal yonente yi waaye nag ab jullit ki tax ñuy wax mu'min nag ci jaam yàlla yi mooy ci boole dëggal yonente yi ak lañu ko diggalit mu di ko def kooku li ñu tudde mu'min ki boole dëggal bi ak jëf ndigal lii tegtal ci ni mu'min aji dëggal lay tekki mooy wa maa anta li alxuraan wax ni wa maa anta bi mu'minin lana wa maa anta bi mu'minin lana walaw kunna saadiqin mooy xam nañu ni doonu dëggal ak donte la ñuy wax dëggal mooy ixwatu Yuusuf ba ñuy wax ak seen baay dañ ko ne wa maa anta bi mu'minin lana xam nañu ni doonu dëggal walaw kunna saadiqin ak donte li ñu la wax dëggal waaye liy tegtaloo it ci ni iman mooy nga tabjeex mooy nga ak ci jigéen dañu lay dig loolu dafa am dalil ci alquran dafa am dalil ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xadis boo xam ne Buxaari yi moo ko nekk li jëlee ko ci Ibn Abbas ci délégation ku ñuy wax Abdu Qays ba ñu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daleen wax ni leen ndax xam ngeen lan mooy gëm yàlla képp atadruna mal imaanu billahi wahdahu ndax xam ngeen lan mooy gëm yàlla moom képp ñu ko yàllaa ko yonenteem moo xam mu ni leen mooy shahadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah seer ni yàlla rekk buur muhammad nga gëm ndawam la ba noppi nangoo taxawal julli iqaamu salaa ak itaau zaka ak nangoo joxe azaka wa sawmu ramadan ak woor weeru koor ak nag bu ngeen xeexee seen noonu ba gañe leen xumus ba ngeen génnee fi jox yàlla ko yonenteem lii mooy liimaan mooy al iman billahi wahdahu kon ñu xamee ci kon liimaan dana tekki tasdiq waaye day tekki tatbiq te mooy jëf la nga gëm nga jëf ko ndax noonu la ko yàlla subhanahu wa ta'ala moo tax fuqahaa yi bu ñuy jàngale al iman dañuy wax ne al iman tasdiqun bil qalbi wa nutqun bil lisaani wa amalun bil jawaarih mooy da nga koy dëggal ci sa xol liimaan dëggal gi mooy nga dëggal mbir mi ci sa xol dëggal gi nga ko dëggal nga wax ko ci sa làmmiñ ni wax ni gëm naa ne dëgg la lam laaj ci jëfit say cër nangu koo jëf ndax boo ne bu yonent bi wootee ni yàllaa ma yónni nga gëm ni yàllaa ko yónni fas ko ci sa xol da koy wax ci sa làmmiñ ni ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah waaye la ca toppaati nag mooy nga nangu koo jëf jëfi cër te mooy bu leen nee julli nga dem julli ji bu leen nee woor nga dem woor bu leen nee asaka nga nangoo joxe asaka tasbix boobu kon mooy ñaareelu tombu ngëm ñaar yi ñooy ànd ngëm doog a sax kon fuqahaa yi noonu lañ koy leer leen kon fas ko sa xol rek doyut waaye fokk nga wax ko ci sa làmmiñ fas ko wax ko képp doyut waaye fokk say cër jëfe ko هذا الذين أفسوا على سيان سر